Papis li nga def démb ba sama yaay dóor la xam nga ne yaa ko teg sa bopp Papis lan ngay mel ni xale bu ndaw yow am nga 14 ans ba dugg ci sa 15 ans nga jàpp ni ba léegi 5 ans nga am ñam kenn du ko toroxal nga jël nga lax bi dem tuur ko ci suuf lu tax ngay def loolu ah. Nafi dootuma ko defati xam nga man bëgguma lu la metti dootuma ko defati. li ngay def ci kër gi tegoo ko fenn Papis tegoo ko fenn de. dootu am waa Nafi. li mu jëndal vélo. vélo mën naa la kaa jëndal ndax yéen a tax may ray sama bopp muy yow ak sama yaay ak Ibrahima yéen ñi samay rakk mais damay bëgg nga góorgóorlu Papis ni nga nekkee ci kër gi ñaaw na dégg nga. waaw dinaa la ko jëndal mais bul jaar ak moom ci tali bi de. non déedéet jaaruma ci tali bi damay dawal ci côté camp bi noonu la. ok su ma la jëndalee nga ànd ak ñoom Mika ak ñoom Babacar ngay dem di fooy ji foofu. waaw. te bu école ubbee nga respecté sa jàng bi dégg nga. léegi da ngay dem ci boutique bi nga jëndal ma caakiri ak soow. waa lan la. Nafi wooro. li may waxtee ngi nii. waaw baax maa ngi lay yedd pareegu ma dangaa xam la moo ma teree woor. demal leen nga ñëw damay dem yëmbal palaasu Bintu Xaddam. waaw may jëli sama ñëw. ma dégg Papis gaawal de. waaw. waa Bintu maa ngi ñëw nii sa place dama doon sangu sol yére rek voilà léegi paquetel ma lépp maa ngi ñëw ok d'accord nuyul ma Xaddam tout à l'heure. kay fi yow boole lu tax nga réew yow ku nekkee si kër di jaay affaire caat affaire réewoon Omar Sarr man réew. tëgg sa gémmoñ waaye nga lebal di jaay yaru et puis sax yow foo jëm ci bisit fa la yónni Nafi lan la yónni neen li ma yónni bu ma ko wax kenn. yàlla la jox ay ni muy faraan xaalisu Nafi kay nit ñi daam foo jëm. dama fenn de Bintu Xaddam dama ñëwal ni moom laa doon natt mais ñëwam bi rafet na trop. waaw Bintu kay ñëwal na la ñëw bi rafet na trop nag. Maga Ibrahima loxo bee baax. Bintu rek macha allah xoolal li ci romb. Bintu moo nekk yëmbal. waaw ma nekk yëmbal. kati jumaa Pël Fuuta bi. ñëw bi rafet na trop sax. ah ñëwal kat Papis la wax. rafet na trop sax. ba pare kaay ma xamal la leen de jox da sama mesure bi moo ko jëral boppam. ah macha allah. balaa yàgg ñëwal na waaw. macha allah. waaw kay yow Papis en parlant de loolu yow man dama laa xaar ba mujj gi ma dem atelier Bintu Xaddam Papis ana li ma la yónni woon te wóoru ma lekk ma. dama fa bëli woon. Papis ma jox la 1000 francs yónni la caakiri ak soow ak benn pomme bu ma lekk te wóoru ma nga ne dangaa fubali woon Papis yow tamit parce que ñooy nekk mag. dama fa bëli woon rek. football yow ngay football. dégg nga 1000 francs yi yaa ñëwee yàlla dama fa bëli woon. Ibrahima. 1000 francs yi mu ngi nii. waaw d'accord jëlal. merci. Ibrahima. commencé ti nga bàyyi kii. police nga leen wax fa laa nekkoon. nga di leen Ibrahima. Ibrahima sama xarit nga nag waaye comme dafa fubali woon football. waaw booy boobu tubéy borom kilo. kan la Omar Sarr Omar Sarr man doomu Mariam ñi
ay dàllam maa ko indi. waaw Omar Sarr tamit nag lakkal na Papis de. Papis daa fubali woon. Ibrahima man duma sa morom de arrêteel. xam nga nag wax ji du loolu wax ji xam nga lan la Papis mi laay dugal ci karaté ndax yaram bi dëgër. kon moom en chaque fois moom moroomu rakk bi rek koy dóor Papis yow li ngay lekk fan la lay jaar Papis saako ceeb laa jënd teg yow bu dul koor gi da ngay ndékki ba suur añ ba suur ñun defar la njoganal yow guddi gi su ma jëndee reer dama lay jox yàpp jox la boisson pour la ngay nangu Omar Sarr di la dóor Omar Sarr 10 ans la am yow nga am 14 ans yaa ko magee 4 ans Omar Sarr moom mu jógee fii ci Mariama ñi ngi lay dem mu bàyyi la. noppi kañ ngay noppi ndogu nag. ah moom mu mag ko ngay dem di ko galaam. ah baax na comme man moom ma wax ngay bañ Omar Sarr ngoog yaa ngoog. yaa doo ci wax mu yàgg commencé tina. de dama ne la dama lay dugalal karaté nga ne ma la wax ma toog déglu ma xam ne rek. non boobu daa taw ba ba. yaa yaa yi nga commencé tina yaa li nga. ay waay Ibrahima munoo ba kii di leewal Nafi Mbaye ngir yàlla munoo leen a toog nag. Nafi yow soo paree say 1000 francs naa ko delloo sax yow. Ibrahima Nafi Mbaye nekk leen ay mag bàyyi leen kii bëru ndox ngeen koy jooyloo dangaa ñàkk. waa noppil boo dogo pare ñu am doxal noppil. dan ma koy may dina baax waaw Omar Sarr. yaa gi nga commencé tina yaa gi nga ñu commencé. ay Nafi Mbaye. Omar Sarr kay ndogu. Nafi Mbaye nit daam ñu bañ.